xaw ma ci kàddu gi mu toog dama bëgg na nga waxtaan ci tey waxtaan wu neex woo xam ne dana neex mbokki taalibe yi delloo leen ci seen borom xiir leen ci jaamu yàlla ak di liggéey wax leen ci seen moo leen gën a des sàkk la kii bi nag yow lañ fi jëm kon foofu laay gàttal. waaw jërëjëf Mbacke Balla. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare bu baax di leen baalu àq si baalu àq ñëpp di jiital di nuyoo bi Cheikh Sidi Mokhtar. yaa Sula bala ngaa pare tamit bala ngaa yëkkati. mbokki taalibe yi mu ngeen xamal ne tamit sëñ soxna Mame Marème Mbacke moom sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Aziz moom sëñ Baara mi ngi fi ma ngeen ne lay toog. ak soxna Loota Mbacke moom sëñ Saliou. moom sëñ Massamba. ma nga ne toog. est-ce que kii di sama rakk kii di sama sët. est-ce que ñoom ñoo nekk ne toog. est-ce que jërëjëf. mbokki taalibe yi kon ñu ngi leen di nuyu bu baax di jiital di nuyoo bi Cheikh Sidi Mokhtar ñoom suñu borom mu yàggal ko te wéral. amiin. di nuyu njabootu Sëriñ Tuubaa gépp di nuyu kilifa yi fi nekk di leen jox cër yi ñu yelloo di jiital sama kilifa Sëriñ Cheikh Mame Cheikh Bousso maa tudd yoonu mi aboi bi di nuyu ñi fi nekk ñëpp gannaaw bu loolu jàllee ñuy rafetlu bu baax a baax kàddu yi nga xam ne sëriñ mu niiru yëkkati na ko ba noppi bëgg ñuy softal ci ay kàddu yi nga xam ne moom lay jël nag ñoom ñii ñëpp noppi ne jël ñoo ma ko dàq jël foofu xëy na dañuy seet ab dong ñu sant ko te ñu koo ñàkk rek ñuy sant bu baax ci jataay bi sëriñ Muniru wax teewoon nañ fii daaw ñu dañu fekk ay mbokk yoo xam ne daanaka fii nga gise waroon ñoom loolu am solo sëriñ Muniru mi nga xam ne sama xarit la sama wëllëre la daaw lañ gëj a gise fii ci Arena te loolu daanaka dafay am ci ñun ñëpp kon fii dafa mel ne da ngay sànni wenn xeer jamono ci ay picc yu bëri da ngay lare loolu nag jotaay Sëriñ Tuubaa yi rek moo ñu ko mën a may kon ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax bu ñu xamee loolu nag ñu xam ko te téye ndax wolof day wax ne am côté xamoo ko wala ñàkk ko te xam ko am ko te xamoo ko téye ko nuñ koy waxee sax moo ko gën loolu nag kon su fekkee ne am nañ Sëriñ Tuubaa nga xam ne kenn amul war nañ di ko gën a bàyyi xel di ko fonk bu baax a baax fonk jataay yi tamit nga xam ne xurriya bi nga xam ne moom lañ am ñun yoonu murit am ko ba tax ñu am lislaam ñu ñëpp nawee ci jataay yii rek la tukki ci la jóge jataay bii nii moo waral Cheikh Sidi Mokhtar am xurriya bi mu am maanaam gooree ci boppam ba nga xam ne kaddu gi mu yor lu mu bëgg mu am mu daje ci loxoom loolu ci jataay yi lay mën a jóge te loolu nag sëñ bi moo ko jëmbatoo dinaa ko leeral ndax mbir boo ko waxee noonu rek day mel ne te leeraloo ko kii li ma ciy leeral mooy 1926 sëriñ bi muy diglee tabax jumaay Tuuba dafa woote woon benn jataay bu am solo mooy bi mu laajee ne na murit bu nekk indi ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett taalibe yi di indi ba mat juróomi million ci jamono yooyu mu ne sunu borom joxatuma ndigalul may laaj kuy joxal ma sàmba kuy waxal ma sàmba waaye li ma doon laaj doy na loolu nag bi mu noppee nag dafa def benn waxtaan wu am solo woo xam ne daanaka moo symbolisé yoonu murid daanaka 1926 la loolu 27 mu jóge dafa wax ne bu ngeen gisee ma laaj leen xaalis bi ba ngeen andi ko mooy jamono ngi ñëw ci kanam joo xam ne ku la mënal sañal la te ku la sañal dina la gàllankoor ci sa diine wala mu gàllankoor la ci sa ngor te nit ki su ñàkkee diineem ñàkk ngorom deseetul dara diine ak ngor loolu moom ku ko ñàkk deseetoo dara
taalibe bi sax mën naa joxe léppam ba mu des ngor ndax su amul ngor du mën a liggéey ba am lu mu mën a joxe loolu tax sëriñ bi wax loolu mu ne kon na ngeen nangoo liggéey te su ngeen amee ngeen nangu koo def ci yoon yàlla dara tax su ëllëgee da ngeen mënal seen bopp sañal seen bopp ndax ku la mënal sañal la dana la gàllankoor ci sa diine wala ci sa ngor mag ñi nag dañoo déggoon sëriñ bi ñu déggee kàddu yooyu ñoom ñenn ñi dañoo daal di dugg àll bi toji xur yi sanc ay dëkk dëkk yi ngay dégg ci yoonu murid yëpp looloo ko waral sëriñ bi moo ko njëkk a tàmbalil boppam ndax da ko dund ñu jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal yoonu murid di doog a sosu mu xam ne fii dëkku maamam la woon ay bokkam la ko bokkal ngir mu mën a am li mu bëgg rek dafay wuti yëfi boppam moo tax mu dem Daaru Salaam kon kooku da ko dund ba dem ci géej gi ba gis résultat bi ba noppi nag ñëw nag ngir wax ko bokki taalibe bi ndax moo gis dëkk yi yoonu murid sanc yëpp boo ko xoolee ci bi sëñ bi nekkee njaareem moo ci ëpp dëkk yi ngay dégg yëpp Ndindeeg Tundóodeeg Daaru Karim ak Daaru Xadim ak fépp sëriñ bi boo xoolee daanaka xoolal dat yi rek dëkk yi ci ëpp bi sëriñ bi nekkee njaareem la ko digle ñu sanc surtout yi wër Tuubaa mag ñi nag ñu déggee loolu dañoo daal di buur wuti àll bi sanc kër ni mettee rawatina sanc dëkk ba boo xoolee li yoonu murit sanc ci ay dëkk ci Sénégal soo doon xool biographie Sénégal wala xatt bi maanaam géographie bi li ci murit yi am ci ay dëkk soo ko ci génnee li ci des bu bëri te ay dëkk yu avancé nag yu développé xam ne loolu kon ci wàllu nangoo liggéey rek loolu li jariñ Sénégal fi sëriñ bi joxañ laay wax ñu fay bay di ko dellu koom-koom bi di dellu ci dëkk bi sëriñ bi santaane gasaraay bi moo ci njëkk ginnaaw sëriñ bi tubaab bi appal ko ay fan yu néew gis nga niñ ko doxale maanaam niñ amee liberté am mbooloo mu ko man am alal ju ko man sëriñ bi digal tubaab bi sax dañoo waxoon si mbir Moustapha ne ko da ngay fay ñi ngay liggéeyloo te Sëriñ Masamba moo ko xelal ne ko da nga leen nañ leen di jox ku ne dërëm bu ñu wàccee bu ñu xëy see nuyoo war la ñuy def noonu def nañ gàllankoor yu nekk te boobu jumaa ji mënut a taxaw te raay bi taxaw nga xool kon wet googu ci wàllu sanc ay dëkk bi sëriñ bi diglee loolu ak nangoo liggéey ak bay nga xam ne moo yor Sénégal li fa yoonoon mu rek participer nga xool tamit ñi nga xam ne dañoo wuti woon ay Dakar wala yu demee capital yu mag yi ñiy wax ak Bawol Bawol wala Kajoor Kajoor wala Njàmbur Njàmbur dem fa di daan seen doole bu sëriñ bi laajee ñu indi joxe ba boo xoolee capital yi Sénégal yi gën a mag li fa taalibe yi sëriñ Tuubaa yi am Dakar wala Kaolack wala yu demee noonu kenn xamul lu mu toll boo ko fa génnee day jeex Dakar boo génne woon commerçant yi taalibe yi day jeex ñi mas a am gën a ëpp xaalis ci Sénégal ay taalibe la ñu doon boo ko xoolee te teewul bu sëriñ bi laajee mën nañoo faxas lañu yor joxe nga yaatal ko ba ñëw fii bitim réew bi tukki xewee fii Espagne Italie taalibe yi dañu fay dem amuñ benn soxla ci dafay xew ci tubaab yi ak niñ nekk ci jamono ji yàqu waaye li leen di yitteel mooy wut am koom mu yóbbu seen kër suñ wàccee yor seen xasida jàng wala yor seen alxuraan su sëriñ bi laajee ñu joxe loolu moo tax ñu am fa ay këri sëriñ Tuubaa yu bëri am ko Espagne am ko Italie am ko fu nekk ci àddina bi di fa mënal seen bopp di fa sañal seen bopp loola moo waral su sëriñ bi laajee sëriñ Abdou Lahad ne woon 1 milliard nangam laa soxla sëriñ Sidi Mokhtar bi laaj juróomi milliard ñu mën koo yëkkati joxe loola kon mooy li may wax mooy waral jataay bi day lu am solo kon jataay bi bu amul lu ci bëri ci yoonu murid dana xaw a sooxe kon ku ko funkut yaa ngi négligé lu garaaw lu jafee xam la nag ndax ak taalibe dafa yomb ndax ki ko xamul ka ca nekk dafay jàpp ne ku tardé maanaam xale bi xamul taalibe gis magam wala papaam nekk ci suy dem daayira sax day takk ay kaskeem jaaxaanaat ci lal te fekk moom kiy dem daayira moom am na lu muy dund lu muy yëg loo xam ne moom
yëgu ko te boo xoolee ñi nga xam ne dañuy fonk jataayu sëriñ bi wala ñu fonk daayira yi kenn du leen ñeemu duñ ñee kenn yi duñ ñee kenn la bëgg a wax ñooy gën a avancé ñeneen loolu nag xitma la loolu sëriñ bi moo ko moom keneen moomu moo tax su borom defal ko ci li mu ko ci defal ndax moom lañ mës a dégg sëriñ bi wax ko te soo ko fonkee te fonk ko jaamu yàlla da nga am àjjana mais dañ la isaab àddina soo ko fonkee fonk jaamu yàlla da nga am àjjana da nga am àddina ëllëg sax da nga bokk ci ñi may siggil man Sëriñ Tuubaa loolu la wax ña koy siggil mooy ñan su ko yàlla dee puukare woo yonent bi di ko puukare woo nga xam ne buñ tuddee turu sëriñ bi day am ñuy jóg mel na dañ naan sëriñ bi toogal am ñuy jóg di xettali nit ñi di rammoo bañ ne waaw kii moom biñ ko tuddee ba léegi ay ñoñom di jóg mooy kan sëriñ bi nag ku boole ñaar yooyu nag nga xam ne da ngay fàtte sa bopp léeg-léeg ngir man te loolu lu yaatu la soo ëllëgee da nga bokk ca ñooñu wax na it su jamono naqaree ci yowal xiyam ba nit ñi jaaxle ñuy xaar rambu bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonente bi intervenir dana am ñuy woote ñu malaaka muy woote ca kaw ne ana ahlul xidma ñu ne ñi ngi nii ñu ne leen dugg leen àjjana te bu leen kenn isaab bu leen kenn fitna loolu Sëriñ Tuubaa moo ko moom ci liñ ko fayee ci yoonu géej gi la ko chakartuhu li annahu isqashani bi xidmatil maidani ba xidmatin fil alani lahu wa fakka wale loolu suñu borom moo ko jagleel loolu nag ñun ñoo ko am kon nañ ko xam kon nañ fonk jataay yi nañ fonk daje bi xidma nag mooy nga joxe sa alal ngir yàlla joxe sa xel ngir yàlla joxe sa doole ngir yàlla li ko suñu maam yi doon def looloo taxawal jumaa ji ndax booba dañ doon yanu ay doj ndox di ko yanu ay xandi ndox raay ba lépp ci bopp lañ ko daa teg ku bay ba noppi da nga wut camion fay ko mu indi la ay xeer léegi nag jamono dafa agsi bi ñu agsee jamono yi si ñëpp dañ ñëw agsi ne buñ soxlaa dara dañuy xool li koy defar lépp ñu calcul bu dee juróomi milliards la yenootuñ xeer waxatuñ béton ba tooy na waaye xaalis lañ koy defee moo tax nag ñu mënal suñ bopp ba buñ soxlaa ne dañuy yeesal suñ jumaa soxla juróomi milliards benn association islamique du ci intervenir benn gouvernement duñ ko ci yaakaar duñ ci yaakaar benn ndimbal ñun talibé yi ñoo koy def loolu mooy xurriya bi nga xam ne moo may doole yoonu murid loolu nag ñun war nañ koy xam di ko sàmm te buñ ci bàyyi benn porox ndoll ba dara di ko bët lu am solo lu mat a bàyyi xel loolu nag ak talibé moo koy maye ak fonk liñ am te Sëriñ Tuubaa ñun delloo ko njukkal rek la ñuy def ndax lim daj ngir ñun sax ëpp na nabaxtukum maahan ala kaddin bada li xam la an araridal mu abada yéen ñëpp maa ngi leen di yee di leen labiré ne leen daj naa ay coono yu métti njëkk may am gërëm li may am daj naa coono yu métti loolu lu mat a xam la fanweeri at ak ñett ñu koy tumurankeel te moom bi ñëwee Daaru Xudoos fekk ko muy dugg xalwa yonent bi newoon na ko dama lay anticiper sa garaatu xuddu sama mu des juróomi weer mu gis ne mën naa am lu ko gën a kawe mu gàntal loolu ngir xetti li kon dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax li ko taxoon a jóg weesu na léeg-léeg fi ne actualité bi nga gis nii suñuy tudd diw di ko mel ne dañuy jël li ngay gis sax da ngay jaaxle maanaam Sénégal ci boppam ci ngay jaaxle ci ñoom lu tax dégg naa si ñam sa jaxate wax ko ne wax na dëgg lu tax ñu bëgg a jël Serigne Touba rek def ko mel na mag ci magi Sénégal te moom weesu na foofu maanaam loolu jaaduwul dañoo war a xool moom cër biñ ko war a delloo mais tardé na Sénégal bu baax a baax lim participé ci économie Sénégal li ma wax léegi buñ génnewoon dëkk yi yoonu murid sañ xoolal capitalu Dakar maanaam ñi fa ëpp doole dàq fa liggéey nangoo liggéey nañ fa investir te ay taalibe Serigne Touba la xoolal Kaolack xool feneen xoolal bitim réew bépp association bu fi ñëw wala kilifa bu fi ñëw ak foo mën a bokk ndaje muñ lay wooteel bu ci njabootu Serigne Touba nga ñëw ndaje ma du réussir ak kooku nga bëgg koo yemale ak ña fa nekk waaye loolu mënut a nekk loolu nag dañ koo war a xam li si yëpp laxat daa def dana maslaak nit ñi bu baax nag waaye bu wax Serigne Touba jotee nag ñu wax ko maanaam nañuy maslaak ñëpp waaye nag liñ moom nag nañ ko xam te téye ko te fonk te bañ ko yemale ak dara loola nag lii daayira yii mooy jëmmal lool moo may Cheikh Sidi Mokhtar fee mu toog doole fu mu mën a nekk ñuy jëlee wata di ko fa fekk ku fa ñëw da nga xam ne
ñii am nañ doole lu mu soxla ñu jox ko loolu moo tax état bàyyi xel yoonu murid lépp ci taalibe yi loolu suñu rek dara daa wax day lu wér taalibe yi li fi nekk lépp ñoo ko fi def sëriñ bi bayit yi muy wax yépp danay dégg ñu koy wax lu bëri yi sox dawaaman futuhatin akunu biha busra liman bi hudal islami xat daana bayit bu am solo da doon ñaan boromam ne ko nag ma may ay futuhaat yu wute ci goxi l'islam yi yoo xam ne l'islam dana ci bége est-ce que moom futuhaat yi ñan ñoo ko mën a def mooy ñun ñii ñëw ci réew yi wute yi nga xam ne ñu ngi fu nekk ci àddina ñi ngi Sappo ñi ngi Siin ñi ngi fépp mais suñ comportement yi ñu am nga xam ne dañuy gëm su l'islam boo xam ne bu ànd ak jàmm lay doon nga jaxasoo tubaab yi di bokk ak ñoom di liggéey ñu gis la ngay woor di liggéey bi metti ñoom ñaari minutes yu nekk ñu naan ñu gis la nga mel comportement boo xam ne yow nii ku sàmm sa diine nga te ànd ak jàmm loola mooy mën a xool ci xale mu naan li lu dëgg la kon laaj doon mooy loolu sëriñ bi di wax loolu lépp ci ñun lay jaar yooyu sëriñ bi di ñaan yëpp pour mu tasaare l'islam tasaaroo ci moom ci ñun lay jaar waaye loolu nañ ko xam ni ñu koy xamee mooy dellu ci njàngale bi sëriñ bi ñu ngi jégalu bu baax a baax mën naa am ñu guddal. xëy na njëkk waaw macha allah. loolu lu mat a xam la loo xam ne mat na di jàng da ngay dégg ñu koy wax lu bëree bëri di sut dawaaman futuhatin akunu biha busra liman bi hudal islami xaddaana na l'islam béggee ci man ci futuhaat yi nga xam ne maa ngi koy ñaan te loolu ci géej gi la ko doon waxee. loolu ci géej gi la ko doon wax te ba mu koy ñaan booba dafa nekk bëriwul nga gis léeg-léeg su kaddu yi dafay bëri di wuute da ngay yéemu sax boo dee xool internet bi wala ngay xool YouTube bi wala yu demee wax yu ne ngay dégg te sëriñ bi li mu wax leer lool ñu man ko di nafar fi ñu toll dégg naa benn kilifa fan yee rek mu wax di askanale sëriñ bi ay xeexal yu demee te moom mu wax ne axatimu nii naati xiina bi anna nii abdul ilahi wa inna nii lahu jaay muy wax ju leer nañ man génn nañ ma ne damay jihaat waaye jihaat bu mu de damay jihaat sax waaye bu ma dee jihaat lii ak lii ak lii moo tax wax lii ay xeejam wax lii ay fettam wax lii ay fetalam muy lu leer nañ yow nga nekk ci presse bi di wax ne sëriñ bi ñëwoon na ci kilifa sàngam naan ko nañ xeex ak tubaab mais loolu duñ ko seetaan nañ wax njàngaleem sëriñ bi wax li sëriñ bi wax loolu dañ ko war di dénoncer wax li sëriñ bi di def ak lim am moo tax li sëriñ Abdou Lahad doon wax man sëriñ Touba nañ xam lim ñu defal mooy lan fekkoon nañu ci àll bu lëndëm mu jëlee ñu fa andi ñu ci dëkk bu leer nañ ñi tàllamp yi indi ndox mi ba nga xam ne jàppandi na lépp ba jariñoo léegi nag niñ koy jariñoo buñ ci buuxloo nañ ci yaatalante loolu day lu mat a bàyyi xel kon nañu xam ne loolu Pastef boobu nga xam ne moo nekkoon ci mag ñi am nañ lu yombul ñun léegi waaye ñi ngi ñaan suñu borom mu ñuy indil jumtuwaay yi ndax léegi niñ mën a xitma dafa yomb boo jëlee 5 euros rek def ko ci daayira Sëriñ Tuubaa bi yaa ngay xitma yaa ngi am loolu ëllëg mën nga bokk ci ñooñu sëriñ bi di jariñoo boo teewee ci jataay bi léegi kon ki ñëw teew dox taal otoom ñëw teew xelli café joxe sikkar jàng xasida dajale na yu bëri yoo xam ne mënoon na koo bañ a ndax sëriñ bi ci boppam dafa fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànn ba noppi mu tànn ci ay tànnitam maanaam dafa pare li mu am dafa noppi lu sekki la am loo xam ne ni ngi ciy jariñoo du bokk ak leneen lu baax loo def di ko jariñoo feneen maanaam dafa xool li metti ci yoon wi pakk-pakk yi metti ak dëgg yi am mu dindi ko ba nga xam ne ñun dañuy jël rek jariñ su ma ko doon misaal ci mbàkke bu bëgg kii cere da ngay mel ne cere ji wow koŋŋ joo xam ne da ngaa bàyyi ba timis nga sotti ci ndox mu jëm fajar xam nga suñ àggee ci fajar cere ji ni mu sekkee du bokk ak ki bàyyi ba fajar mu def ndox yaa koy ëpp cere fuuf noonu la sëriñ bi demee ay mbiram noonu la demee ak mbiri ñeneen li waroon a metti lépp daf ko gàddu waaye falal ñu ko
loolu nag nañ ko xam bu baax a baax te fonk liggéey bi fonk jaamu yàlla delloo sunu xel ci sunu borom tabaraka wa taala ndax sunu borom moo wax ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib ku ragal yàlla sunu borom dana ko jox loo xam ne foogu ko buñ la waxee nag amalub taalibe rek mooy ragal yàlla taalibe bi sëriñ bi moom dafa xool lépp mu tënk ndax dafa amoon yu doon gàllankoor laata muy ñëw amoon na muy ay jikko yoo xam ne baaxutoon da doon yéexal dox muy rëy ak ngistal ak déggtal ak yu bëree bëri mu dindi ko ci xol ñoom àndaloon ba nga xam ne duñ ñee kenn ña tubaab bi doon ñee buñ gisee ñooñu dañ leen di ñee léegi da ngay gis nag nitam mu sol dara ju rafet ju mel ne ji siñ mu niru sol nga gis ko jàpp ne kii kat xëy na moom ci moom bëgg àddina mi ngi ci fekk sëriñ bi defar na ko sëriñ bi misaal nañu ko rek ci maam Cheikh Anta ci benn jataay bu amoon njëriñ mag ñi naan ko Cheikh de moom war ngaa wax ak moom kat gomeen gi dafa kii ni mu gome woo dafa doy wax dafa yéene daal moom daal war ngaa wax ak moom mu sëriñ bi ne cell rek benn jataay ñëw mag ñëpp toog mu mel ne dafa am lu tuuru foofu ci suuf destu maam Cheikh Anta ñëw sëriñ bi ne lii dafa mel ne lu tuuru la nañu wut lu ko dindi mag ñi dem di wuti lu ko dindi maam Cheikh daal di lal daraam moom law wi ca la taxoon lépp dem tuuri ko ñëw toog ñu ñëw di xool li fi nekkoon anamu ana ñu ne sëriñ bi ne lu ngeen di xool ñu ne li taxoon fii mooy leen Cheikh dindi na ko bu yàgg yéen li ngeen di wax ci moom solom geeg yooyu nekkul ci moom loolu li muy misaal mooy bu noppee ci nit ni muy mel ak nitam doo ko mën a xam ci kaw ak nitam ci biir lañ ko xam ñun ñii ñëpp ku ci gis sa kilifa ba mu mën di doon ak noo fort fort da ngay wàcc ci suuf nit ku mel noonu la Sëriñ Tuubaa defar nit ku mel noonu la defar kooku nag dafa yombul yeneen nit ñi da ngay gis ñu koy rafetal fii yoon wu silwiise la da ngay toog sol sa mbaxana sol si toog ci kaw nangam ak nangam mais sëriñ bi digal na la nga silwiise bu baax a baax sol lu rafet sa xol la bëgg nga defar mooy ak taalibe nekk ci loolu dafay yeexal ab dox maanaam xol boo xam ne da ngay am kiñaan wala ngistal wala bëgg àddina su duggee ci mbooloo yi rek résultat yi wàññi yenn mbooloo yi ngay gis ci Europe seen addiyee di wàññiku lañ daa jébbale xamal ne am na njiit yi ñu ci bëgg àddina suñ dindee bëgg àddina rek nga xam ne da ngay indi njàngaleem sëriñ bi wajxal saqiranaa yuwaqirul kabir wajxal kabiranaa yuhinul shaqir tariqatul adabi rahmatu shaqir wa tawqirul kabir sëriñ bi noppi na ci ñun ndaw ñi nañ respecté mag ñi nañ yërëm ndaw loolu kat ci lañ rawee ñëpp jikko jooju nga xam ne sëriñ bi rek moo ñu boole ku gis sa moroom rek jàpp na yaa ko gën moo la gën nga def ko ni sa bopp nga indi sëriñ bi teg yooyu jikko nañ koy xool di dellu ci njàngaleem sëriñ bi mooy li ñuy may li ñu am ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax di sant bu baax a baax a baax yal nañu yàlla defal tawfeex te may ñu wërsëg bu baax a baax nag bu bëree boo xam ne jumtuwaay yi nga xam ne moom la ñu soxlaa liggéey parce que léegi dama ne léegi li ma wax léegi loolu amatul biton ba tooy na amatul am koom la ñuy mën a liggéeyee de Serigne Touba muy Serigne bi bu soxlaa yeesal jumaa ja wala bu soxlaa defar kër Serigne Touba wala yooyu ay architecte lay woo ñu calculé ko ñaata la suñ mën taxaa def déclaration ñaar fukk juróom-ñett la woon ñaar téeméer ak juróom-ñett nanga la soo defee sa liggéey ca loolu rek yaa ngi mag ne yéen a yem loolu dafa yomb kon nag yàlla ñu yàlla may xéewal yoo xam ne Serigne bi wootee rek ñu mën leen amiin di baraka xale di jégalu baax a soxla waaw loolu la mënuñu war a ñàkk